ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ويا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. أما بعد، أيها الجمع الخير، جميع الحاضرين والحاضرات، هذه الأنجم النيرة الغر الميامين، أسرة الشيخ مولانا الحاج إبراهيم، وعلى رأسهم سيدي ومولاي محمد نور الدين ابن وكيل دعم محمد الأمين إبراهيم نياس. نحييكم باسمه ونحيي جميع من معه، ونحيي أيضا الخليفة الشيخ إبراهيم ضه وجميع الذاكرين والذاكرات. ونتقدم أيضا بتعازينا إليكم لفقيد الأمة صاحب الهمة الأستاذ الفاضل الشاب الرابح المجاهد الكبير الشيخ أحمد ضه. نتقدم بتعازينا لهذا الفقيد، ونقول كما كان الشيخ يقول: إنا معزوك لا أن على ثقة من البقاء، ولكن سنة الدين، فما المعزى بباق بعد ميته، ولا المعزي ولو عاش إلى حين. أيها الحاضرون، نحن وضعنا قصيدة متواضعة مرسية بعد أفول هذا النجم الأستاذ ضه، ونقول: جاء القضاء بموت الحبر والقدر، أحمد من في جنان الخلد يفتخر، وكل من اهتدى من هديه البشر تبكي عليه السماء والأرض والشجر، وكل من اهتدى من هديه البشر تبكي عليه السماء والأرض والشجر، تبكي على فقد من في العلم قل بدر، وفي الفصاحة والتبليغ ينتظر. يا من إذا ما جموع العلم قد حضروا في محفل أنت فيهم الشمس والقمر، يا من إذا ما جموع العلم قد حضروا في محفل أنت فيهم الشمس والقمر، شاب أديب وسيم فوق من كبروا، ناهيك في عصره عمن هم صاروا. شاب أديب وسيم فوق من كبروا، ناهيك في عصره عمن هم كبروا، عمن هم صغروا. يا ناشر العلم، يا من صوته ضرر، إن غبت عنا فيبقى الجني والثمر. يا ناشر العلم، يا من صوته ضرر، إن غبت عنا فيبقى الجني والثمر. بكر عليك الدنا أنثى كذا ذكر، لم يبق دمع ممن بادوا، لم يبق دمع ممن بادوا ومن حضروا. بكر عليك الدنا أنثى كذا ذكر، لم يبق دمع ممن بادوا ومن حضروا. هذا ولا كله من فيض باي نزر، هذا ولا كله من فيض باي نزر، يس عبد الله هو الإمداد والوزر. هذا وذا كله من فيض باي نزر،
يسعى عبد الله هو الإمداد والوزر. يا رب فاجعله يحيى مع من صبروا ليوم بدر وأحد مع من شكر. يا رب فاجعله يحيى مع من صبروا ليوم بدر وأحد مع من شكروا. صلى الإله على من جده مضر محمد خير من يمشي ومن يكر، والآل والصحب من هم أنجم زهر ما دام أحمد في الفردوس يفتخر. ذكر سيدة مريم خادمة القرآن ورضي عنها nga xamante ni ñoom ñëpp mbëggeel googu lañ amoon ci moom ndax dañ leen a jur si xam-xam rek lañ bëgg. Oustaz Ahmed Ba nag jotaayam il faut ñu wax ne bésu génn àddunaam bésu jàng la. ni mu daan jàngalee nga xam ne fu mu toog rek dana fa bàyyi ay jàng loolu lay jàngale bi may seede wax naa ko nee naa Oustaz Ahmed Ba li ñu war a gën a jàng si moom mooy mahabba bu amul complexe bëgg bàyyi bu amul complexe. xam nga waxuma ma xaddami dara mais am na ñu bëri dañu am complexe ngir mbiru àdduna kese. Oustaz Ba nag moom bu yàggul rek dégg ngeen ko si TikTok beeg fu nekk mu wax ko mu ne man damay jaaxle ku bëgg bàyyi nan lay wax ne tekki wu loolu dégg ngeen ko mu ne tekki dëgg-dëgg mooy bëgg bàyyi nga bëgg bàyyi sa xol bi jeex si yàlla ngay toog fii naan man tekki wu wax boobu mi ngi wax ak sabab bi yëpp sabab bi dem si géej gi mi ngi wax ak ñoom. kon Oustaz Ahmed Ba léppam jàngale ñun ñi ñëpp duñ ay xaritam de man taalibeem la ndax jox na ma ijaasa si loxo ñu bëri xamuñ ko bindal na ma ijaasa si loxo am nañ xaasiye bu rëy nag. Oustaz Ba korité jot na mu bàyyi kër yëpp ne ma Cheikh Tidiane Konte sa kër laay korité wallahi man ak moom ñoo yenn ba 2 heures du matin. tam xarit jot na mu ñëw sama kër moom ak Seydou bi nga xamante ni moo nekkoon Saint-Louis keroog mu may tooñ sax naan ma kii moom jëm ko ay bant jëm ngeen xam Oustaz Ba niñ meloon. Oustaz Ahmed Ba bokk yi bésam bésu jàng la war a nekk si sabab bi yëpp mooy ñu xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waxoon na dara moom dafa xamoon loolu bëgg koo xamal sabab xam nga bàyyi dafa toog ba mu wax ko waa sa jaaxoon oo jiddul aman lana bi fidyaani sodqin yasjuduna li madhari lii ay kaf la xam ne ñëpp mënuñ koo xam mu ne waaye lu sérieux la de xam nga bàyyi kaf ka jiddul asluhu wa hasluka haslun kaana bi tayyi jittu moom amul kaf mu ne fan laay jëlee ay ndaw yu dëgg yoo xam ne dañuy sujjóotal sama masar. Oustaz Ba dafa sujjóotaloon masaru baay bëgg nag ndaw yi sujjóotal masaru baay maa ngi koy wax Zeynul Abidin léegi mu may wax mu ne ma Oustaz waxal na ma boppam ne ñii woote ñëpp xam naa ne gisuñ baay moo tax ku gis baay doo woote ku mos baay mu ne doo woote mu ne man nag dama gis baay moo tax mu ne waaye su doon woote rek soxlawu ma ut ñu may layal maa koy layal sama bopp ndax am naa argument yu may layalee woote mu ne waaye xam nga lu tax woote mu ne ko déedéet mu ne ko man damaa gis baay te man lii wax na ma ko bés mu ñëw xam nga ñu ñaar dañ daan tooñante bu fekk sama kër beneen photo mu xool ko mu rëy sama néeg après mu ne ma Mawlana Cheikh bés boo gisee baay dootoo amati beneen photo de benn bés mu ñëw sama kër ma ne ko oustaz ay tuhu mu ne ma ma ne ko xoolal sama kër doo fi gis beneen photo bu dul photo baay xam nga loolu ñun ñëpp war nañ cee jàng surtout ma muqaddam yi Cheikh Bassir mi ngi koy wax léegi koo xam ne booy woote sax da ngay ut ñu la utal argument léegi-léeg sax nga ut ay kaalu bi ne leen kaay leen ma defal leen lii ndax xam nañ ne defaru nañ war nañ laa mun a layal Oustaz Ahmed Ba amoon na lay waaye moom bàyyi rek
kon nag moom xamoon na baytu baay bi wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati alqurdi bila buhtani is annani khalifata tijani mawhibatan min ahmad aladnani wa man shakka fi sa fa ara wa asmahu min haythu la yara alfata wa yasma man loolu moo taxoon mu neex ma loolu moo taxoon mu bëgg Oustaz Ahmed Ba ndax heure boo ko dégloo complexe sul fan buy wax rek dana dégg Mawlana Cheikh Ibrahim dana la ko wax te nag ñun bàyyi lañ soxla wuñ keneen ak leneen. Wassalaamu aleykum.